mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. dañu war liggéeyal Serigne Touba ñu ne léegi ñu waxtaan bi nga xam ne par fukki fan ak juróom yu ne dañuy daje ajuma jot par fukki fan ak juróom yu ne dañuy daje ci benn gox seetal ko ba mu set noonu lañ koy doxee at mi ba at mi delsi bu nawetee bu yàlla si tawee sax ci nga xam ne mbale mi du yomb waaye ci canal yi la ñuy nekk ci tëli bi di sekkar ci canal yi ak foo xam ne gis waa ci dëkk bépp kay waaw fu ci ne rek noonu lañ ko def di ko def ba nawet bi wàcc ñu doog a tàmbaliwaat ci mbale mi waaye mbooloo moo xam ne liggéey ni ma ko waxee liggéey Serigne Touba rek moo leen yor ba gor boobu nga xam ne yaa ngi ko woote woon fële ci boori Thiel ñoom ñi demoon nañ ca ba ñaage ñoo yoroon wàllu waañ wa ànd ko suñu Omar Fall ñun wax dëgg yàlla doon jàmbaar ñoo xam ne ay ndaw la ñoo xam liggéey Serigne Touba rek moo leen yor sëñ Xaadim Faye moo leen jiite ak sëñ Bakki Sarr soxna yi ñoo nekk ne soxna Ami Mbay mais moo jiite ak soxna Faati Boussa waaye ñu ay ñay xëy lañ loo xam ne liggéey Serigne Touba rek moo leen yor loolu ci lañ muy guddi muy bëccëg dem nañ ci ba xidma àgg nañ ci képp koo xam ne foo liggéey boo leen woo rek ñoom danañ ci ñëw bay ba nga bokk ci mbooloo mi wala nga bañ caa bokk dañ koy def ngir Serigne Touba rek bu dee tabax dañ ko def bu dee karo dañ ko def bu dee sëkk dañ koy def bu dee kóole sax dañ cey ñëw liggéeyal Serigne Touba ndax fiñ koy def ci pàkkub Serigne Touba la looloo tax mbooloo mi loolu rek mooy seen taxawaay bëgg nga ñaanal leen bu baax ci barkeb Serigne Touba ak Sëñ Abdou Khadir ak Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy sa jëwrin te jiital la ci kanamu taalibe yi ñu ngi sàkku ci yow ñaan nga ñaan leen bu baax suñu borom gën leen a kàttanal te musal leen ci seytaane ba liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey Serigne Touba yàlla buñ ci gis seen bopp ba saa su ne ñu mën a liggéey Serigne Touba waaye loolu ñi ngi dagaa nit nga gën leen a ñaanalaat baax ndax gis nañ koor gi nga xam ne buñ demee ba weeru koor yu jot ñu ne toogaay amut nañuy def ay ndogu di ko yóbbu ci daara yi daaw lañ ko tàmbaloon yóbbu nañ fukki daara ñaar ren ji yóbbu nañ ci ñaar fukki daara yoo xam bu ci ne yóbbu nañ fa ay xéewal keroog xéewal yeeg ñu andil yokk ko si ñëw bi ñëw na muy gàtt ba ak xéewal yi ceeb ba ak suukar sa ak tàndarma ci lépp ba ñu ñëwee dañ ko ca saase lañ ko daal jël def ko ci liggéey bi ndax kat ñun amuñu lu dul Serigne Touba boo fi nekkalee Serigne Touba ñëw jàppaleñ ci liggéey booba loola mooy jéego yi nga xam ne moom la ñëw fi di la sant di la siyaare fas yéene la ñaanal suñu borom guddal saw fan dolli sa wér dolli sa kàttan ba li nga yéene ci yoonu Serigne Touba bi suñu borom defale ci fanu gudd ak wér ak mucc ci barke Serigne Touba ak Sëñ Abdou Khadir ndax gis nañ sa taxawaay ci ndaw ñi gis nañ ko taxawaay ci taalibi Serigne Touba yi liggéey Serigne Touba rek moo la ñor ndax ñoom ñi kat bañ la ko waxee mën nga ne ay taalibi ngeen dem leen jaayante def ko waaye da ngaa yëkkati sa alal def ko ci te loolu kon ab soññal la ci ñoom kon ñi ngi lay ñaan bu baax suñu borom gën laa kàttanal te loolu ñi ngi dagaa nit ndax mbooloo la moo xam ne xañ na amaguñ doole ci wàllu matériel luñ ci mën loolu lañ ci mën a ñaanal boo leen ñaanee la ñu jël boo leen ci dimbalee ci wàllu bale ay ratu ay borwet
ba ci oto boo xam ne sax bu ñu mën di tooni mbale ndax saa suñuy mbale dañuy àbb ab oto wala ñu luy oto def ci gasoil loolu lañu waaye ñu ngi lay dagaan daal Mbàkke nga gën leen ñaanal gën leen jàppale ba foo xam ne liggéey Serigne Touba mbooloo ña nga fay dem liggéey Serigne Touba ñoom ñu àgg fa ci liggéey Serigne Touba ci kàttan ci man-man ci jëf nga xam ne kenn dootu leen ràññee ñëpp leen di ràññee ci liggéey Serigne Touba loolu daal Mbàkke ñu ngi la koy dagaan moo doon suñu jéew ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal ci barke Serigne Touba sa kàttan sa man-man yàlla na gën a yokk ci barke Serigne Touba wax dëgg suñu xol seet duñu koy Xidmatul Xaadim moom gis nañ ñi nga leen jàppe te yàlla ak Serigne Touba rek a tax kon ñu ngi lay siyaar bu baax di la ñaanal rek jéegoy cant la ak ñaan ak sàkku ñaan Mbàkke Balla ñu ngi lay sant bu baax ñu nag ay ab donga rek ndax ñun Serigne Touba Sëñ Abdou Khadre rek lañu yaakaar ndax ñun suñu waajur yaakaar naa ne xam Sëñ Abdou Sis bu ma newoon bërkalaat waaw moom ab ci Sëñ Abdou Khadre la jeexaloon tàkk waaw kon nag ñun buñ doonee ab tu tànkam ñëw fii doonoon ab taalibe rek la ñu fas yéene doonaat say tànk Mbàkke ñu ngi lay siyaar waaw alhamdulilah Mbàkke jërëjëf Mbàkke waaw ñu ngi sant bu baax daal di gërëm di sàkku daal nga gën ñoo ñaanalaat bu baax nga ñoo dolliwaat kàttan amiin amiin Mbàkke amiin amiin Mbàkke amiin waaw sëñ bi nee na fi ngeen bëgg àgg ci liggéey bi ngeen àgg fa te sëriñ bi gàttandu leen ca nangul lañu ko ci barke Sëriñ Tuubaa waaw ndeysaan ñoo ko siyaare woon waaw ndeysaan Mbàkke alhamdulilah sëñ boobu mi nag ñu ngi koy sant bu baax moom ndax wax dëgg yàlla moom it saa su ne mi ngi ñuy bàyyi xel bu baax lépp jéego maanaam yaatu gu ñu am fii rek yàlla ak moom mi la ndax jàpp na leen bu baax te lépp li ñuy wax lantinoor la lépp loo xam ne wax nañ ko mu jëm si ci yow moom nañ ko bëggee rek noonu la ko defee loo ko waxee mu jëm si ci mbooloo mit ñëw jotal ñu ko bu baax ñu ngi koy sant bu baax yàlla na am sa ngërëm ci barke Serigne Touba ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke jërëjëf waaw kon nag ñëpp taal la loxo rek amiin gox bee ñu nekk de wax dëgg yàlla courant bañ fa am yàlla ak moom mii ndax ba ma ñëwee wax ko de lu toll fukki poto ak juróom la ma boole waa seen lañ ak yeneen waaw liggéey bi bëgg nañ mu àgg si waaw parce que ñu ngi la koy dagaan bu baax rek waaw waaw mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.